dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéene kaay yu bari tolluwaay réew mi ci wàllu politique lañu way di yittewoo Vox Populi ca la bokk journal bi yeggee ñu li mu jàpp ne moom la président Macky Sall junjute newul dara lu baax muy kàddu yëm yëkkati keroog ba muy sekk waxtaan ak taskatu xibaar yu Associated Press. Macky Sall nga naan way politique yi fekkente ni mënuñoo wax mënuñoo déggoo ci seen biir yeneen force organisée daanu ko def te bu boobaa ñoom ñéppay ñàkk réew mi itam ñàkk ma nga leen di artu it naan def leen ndànk ñun dong neewuñu ci lang gi te bu yëfi yëngatoo ca la ñu war a gën a teey. Macky Sall dolli ca ne du jamono ji mu waree jeexal nguuram lay doon ab dictateur mu dolli ca itam ne noppi na ngir jébbale lenge yi loolu it moo mësa nekk ci xelam te itam bëgguta bàyyi ci ginnaawam réew mu newut ci jàmm mbaa réew moo xam ne day dem rek mu soobu ci ay. Macky ne fi mu ne nag li ma bëgg mooy liggéey ngir réew mi ne ci jàmm nekk ci dal ñu ubbi ay waxtaan yu ñépp di bokk bu ko defee ñu mën a jaaree noonu dem ci élection. Aminata Touré nag la mu dégg ci kàddu yu Macky Sall yooyu ba di ko wax ci boobaleb yéenekaay mooy l'armée bi ci boppam la Macky woo ngir ñu jël nguur gi. Mimi ne kàddoom yooya kàddu yi doy waar la te lëndëm nduru sax ci ay gëtam ak dànqaaf gu jóge ci njiitu réew mi Macky Sall. Bés bi la jour it mel ni loola la gis ne Macky Sall ngay artu way politique ya naan bu ngeen deful ndànk nguur gi ñeneen danañu ko jël ñépp perte réew mi it perte waaye journal bi ne loola yëpp teewul coalition Diomaye président ña ngay wéy di teg pression Macky Sall te di ko artu ci kàddu yëm yëkkati Abdou Karim Fofana jéem a fay lakk ga naan Macky Sall waxul waxi l'armée waaye terroriste yi lay wax. Journal booba yit di ñu yëgal ne njiital CEDEAO ñi ngi koy xaar ci Ndakaaru mu jéem a fay si lakk gi. Direct News dëggal ne njiital CEDEAO mi ngi wutal si Ndakaaru la muy indaale nib sëri ca journal bi ne bokk na ca nañu tëgg élection yi ci weeru juin mbaa ci weeru juillet bi ñu dëkkmal. Fii ak booba Les Échos ne ña ngay déglu conseil constitutionnel. Macky Sall nag la mu wax mooy conseil constitutionnel mooma bu dàqee dogal ba assemblée nationale jël ngir dàq élection yi su boobaa daanu xool naka la ñuy taxawee waaye Macky ngay artu it ca booba lépp journal naan way politique yi nañu fexe déggoo ndax bu nu ko defut ñeneen dañu ko def. Journal bi ne Macky lam junju la ndëm na lool waaye ca l'informateur moom Macky ma ngay leeral naan bugguma dara lu dul bàyyi réew mi ci jàmm waaye l'observateur la mu gis ca kàddu ya Macky Sall yëkkati mooy menace voilée maanaam xupp ak dànkaafu gu mu wodd njiitu réew mi ma nga naan ca boobaleb yéenekaay ñun kott newuñu ci làng gi bu ngeen ñëwut dialogue yéen way politique yeeg waxtaan ñeneen mën nañu koo def foqati nguur gi ñëpp ñàkk. L'observateur sax dikk ci waxtaan woowa di dialogue bi njiitu réew mi Macky Sall woote ak taxawaay bi ci Ousmane Sonko mën a am. Journal bi ne Ousmane Sonko soxla na lool ñu delloo ko àqam ak yelleefam waaye nag bu ko defee jaaree ko ci dialogue ay ñooñam it mën naa jur feewuloo ci seen biir. Yéenekaay bi ne kon dialogue bi paaka ñaari boor la ci Ousmane Sonko waaye dialogue booba coalition Diomaye président gàntal nañu ko neenu demunu tey demunu ëllëg amuñu lenn lu ñuy wax ak Macky Sall. ca Vox Populi Moustapha Guirassy nga naan waxtaan ak Macky Sall mënta ne amuñu lenn lu ñuy wax ak moom la ñuy xaar ca moom mooy mu delloo réew mi ci yoon. wooteeb dialogue booba ak opposition bi ko gàntal wéy di manifester enquête ma ngi ko tuddee dialogue de sourds maanaam ñu taxay waxtaan kenn du ca dégg moromam. Direct News joxoñ liñ déggut benn kilifa ci ni ñuy bundu xataale journalistes yi ak techniciens yi. Journal bi tudd ca Macky Sall Amadou Ba ministre de l'intérieur Sidiki Kaba Moussa Bocar Thiam ministre de la communication mi yéene cabinet aarut benn yoon taskatu xibaar yi nga xam ni moo leen jaboote. booba jamono waa Yoff Laayeen ña ngay wax seeni njaboot bu ca kenn wuy ji woote manifestation yi daanaka yéene kaay yi dellu si ci appel Seydina Limaamu Laay gi ñu doon màggal yépp yooye kàddu lan nu yeggee ci Les Échos xalif Laayeen baa ngay aartu way politique yi naan leen waxtaan leen réew mi soxlawul fitna googa nag ma nga naan ca boobale yéene kaay ña ko sumb ca seen kaw lay këpp. ca l'informateur mu naan bu benn Laayeen wuy ji ci woote manifestation booba jamono Le Quotidien sax mag ñuy xamal ni manifestation yi amoon mars 2021 ak juin 2023 njiitu réew maa ngay waaj baal ñépp ñuñ ca teg loxo. Macky amnistie lanu journalu ma jëmbal jaan bi yëgal ci xëtam gu njëkk ne projet de loi ba daanu ko yóbbu ci conseil des ministres àllarba ji loola di jéego bu njëkk bu njiitu réew mi teg ci waxtaan wi muy woote. Laas gis ca ne Macky ngay woyfal buum ga journal bi ne bu weesoo loola itam njiitu réew maa ngay waaj génnee Ousmane Sonko ci kaso bi. loi d'amnistie bi it Laas ne ma ngi koy tëgg lataa mu noo yeggee tànki jàmm yi société civile bi ak ay xariti Macky Sall yi dox guddi. Walf Quotidien moom di ñu yëgal ne tànki jàmm yu Pierre Goudiaby Atepa dox ànd ci ak Alioune Tine ak Amadou Ba moo waral ñu delloo télé Sidi Lamine Niass ba licence am. Le Mandat ne télé ba tàkkati na coow la fay na diggante nguur gi Walfadjri. Sud Quotidien dëggal ko ne Walfadjri delloon nañu ko licence am télé ba tàkk na wëlbatiku yeggee ñu ay dëgg yi docteur Mamadou Diouf miy jàngat manifestation yi tar yi réew mi dund gannaaw dàqum élection présidentielle bi mu ne loola ab ndorteel la ci fippu gi askan wi fippu ngir jële fi
système bi. ëppal gi Macky Sall ëppal ci nguur ak sañ-sañ gi mu am nag Mamadou Diouf nee na dara bettu ko ci ndax lu mu seenu woon la. Aminata Touré booba jamono ca Dakar Presse ma ngay fàttali juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel ne la ñuy séentu ca ñoom mooy ñu doxal yoon wax dëgg ngir réew mi delluwaat ci yoon ak démocratie ga ñu ko xamee woon. juróomi agrégé de droit it ña ngay wax loola ca l'info yéenekaay bi dolli ci njiital CEDEAO gi ñëw Ndakaaru ak manifestation yi société civile beeg opposition beeg syndicat yi wàcc. l'info jàpp ca ne l'étau se resserre autour de Macky et de sept sages maanaam ña nga leen di gën a wër ndombo. Le réveil booba jamono naan ñu deru Macky Sall ak Karim Wade moom kaya boo xam ne yàqu na yaxeet ci àddina. journal booba noppi ca loola yeggee ñu tiis wi dal ci kaw Sénégal gépp muy ñetti ndaw yi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi. Mimi Touré ca booba lépp journal naan du kenn ku dut Macky Sall na bàyyi sunu doom yi muy rey ndax na mu bëggee doomam yooyu mu jur way juru ñii ñu faat itam noonu lañ bëggee woon seeni doom bakkan yoo yaroot. Le réveil ne États-Unis ñaawlu na ko tey wéy di woote ñu sàmmonte calendrier électoral bi. procureur ba woon Aliou Ndao moom ma ngay artu takk der yi ci njombe yi ñuy def naan leen nguur guy daanu moytu leen lum leen sant ci lu dut yoon rawatina ngeen def ka ndax lépp ci seen kaw lay mujjee këpp. yéen la nu nar a teg loxo yéen la nu nar a tegi daan. La Tribune dinu xamal ne ñaareelu ndaw la nu faat magam nee na xàmmee na ko def njombe loola te dana ko plainte yóbbu ko ca kanamu yoon def liggéeyam. Le mandat ne dàqum élection gi nag li mu fi liggéeyagu mooy ñetti bakkan yu rot ñett ñooña faatu sax la yor bi fësal ci xëtam gu njëkk tuddee leen les morts du report. Libération naan bakkan yaa ngay wéy di rot de liste baa ngay gën a gudd. yéenekaay bi dinu xamal ne Modou Gueye mën dooroon bal ca Colobane mujjee naa ñàkk bakkanam gannaaw traumatisme thoraxo-abdominal bu ko bal ba def. boobale balit journal bi nee na ba mu duggee ca biiram moom Modou Gueye dafa toj foie ba magam naan wéet naa lool ci àddina ndax sunuy wayjur faatu nanu Modou moom a kott laa dese woon. booba jamono Landing Camara ñu gën ko xam ci Landing Jeeju ña ngi ko doon faat ca Sigicoor ñaar fukki at ak ñett la amoon. SAES ñoom soobu ci ab gerew gannaaw faatuk étudiant bi di Alpha Yoro Tunkara waaye yéenekaay bi nee na njombe yi la muy rëy maître Sidiki Kaba setal na ca takk der yéen ca joxoñ ne faatunu kenn ñooña faatu nag l'observateur ñuy nettali seenu dund tàmbalee ca Yoro Tunkara étudiant ba cosaanoo dendi felo ga nga xam ni ab muezzin la fa woon maanaam ku doon nodd way juram wu jigéen nag journal bi ne fi mu ni sax ci ténj la ne waaye moom Yoro ñàkk na way juram wu góor ba mu amee ñeenti at. Landing Camara ma amoon ñaar fukki at ak ñett te nu faatee ko ca Sigicoor nijaayam mooy def ca moom ay seede yi daw yaram kàddu yi daw yaram it la magu Modou Gueye man faat ca Colobane di yëkkati ca booba lépp journal. ñu des ci l'observateur mi nu yëgal ne jàngoro ju bees dugg na ci ngunu yi ca zone des Niayes yéene cabinet booba lépp virus daanaka léegi tey mu jeexal ginaar yi. ñay yu Côte d'Ivoire moom mujjee nañoo jël coupe d'Afrique des nations ba ñu tëggee woon ca seenum réew yéene kaay yu bari yeggee ñu ko stade ne kéemtaan gi kay daa mujjee wéy ba ca cappaandaw la ngir waa Côte d'Ivoire ñi mujjee jël coupe d'Afrique bi ci kaw Nigéria mi ñu daan ñaari bal ci benn. bés bi le jour tënk loola lépp ci Magic System ca loola it la ñuy tënku tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.